sangar taw gu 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 ngaj ngani ñu ngul ñungulé rakal kasam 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 waati rakal kasam ñu ngul ñungulé rakal kasam rakal kasam ñu ngul ñungulé rakal kasam amara rakal kasam ñu ngul ñungulé rakal kasam wono degge rakal kasam ñu ngul ñungulé rakal kasam marabu rakal kasam ñu ngul ñungulé rakal kasam katapela rakal kasam ñu ngul ñungulé rakal kasam day dem parégul man lu sama yoon yow no beug en fait damay dem takki wat kon benen jabar takki lan damay takki wat benen jabar buma diggal lu salam no baye sama jabar bu ñew ci kër gi dina ko lu jënt ba yow lan mo la ko jënt bo ba leg tay fu dem wax ma la lamba ma dox ko man ko fi la bëgg franc mënuma da ngay ñibi seen kër dakk ma ko mu xaj ni son nga rek mënum be legi nak damay takki benen jabar la dem takki non non ba yeggul ci mu di yeggé na leer mu di yeggé lepp na leer yow mom boy bo xam am nga xar du courtier courtier lan wouti negul yass dama ci benen jabar duul ko fi ngeen genn yow 4 plat ci biti mais mam yow dama la jox kanam yam barwa dama la jox mo la bandi ngay genn de ndamay laj dama la laj question nak mag may répondre dama la joxul bandi man joxoma dara fim toni xam nga mo la wuyu man joxoma ku sañ joxoma tous bu gaay sa bop bu ray sa bop tawor Wa, Marinja. Wa, Marinja. Ah, ya gari ci bi. Ah, fi bax no. Ah, wa, fi bax. Lu ke wu te ndawa ka tudu. Ah, gis nga Marinja.
dama bëgg nak ñu waxtaan tay waxtaan ya ngi dégg ba légui nak xam nga suñu digënté wéssu na sax légui ci ay ci ay biiru nek ba génn tay ci ëtt bi ni xam na wéssu na han man nak dama di mag man dama bëgg lepp lu ñuy dox ñu dox ko ndax té waxtaan nak ndoga ciam ba paré noko mari waxtaan na mom duma koy jël ñaaral noko ciam ba dina la jappalé jéri ma nga pigine sama doomu baye bo waxna ko ba doppi légui nak man cheikh wax le ci membo ko ñom mekaay ni ñom france fodarance wa yépp wax na wa comme que légui wax nga ma wax sama mbokk wax légui man lima bëgg moy ñu def tak ñu daganal ko ah wa té nak mom suma diiné nak ma indi me ka jappalé duma tuubu dé way way lolu garawul mari man mari mala bëgg ah mala bëgg man mala bëgg ma yow sa diiné ak sama diiné yow mën nga dund sa diiné amul problème man ma dund sama diiné sénégal fi wa catholique julit ben la ñu sénégal mom xoma kan mo am problème bobu way ñaari région yi mom amuñ ci ben problème mota japante wa lolo tokna ma jappul la dede la mom la waxna lima lay wax lay diba ma sa gambi lay diba waxna ko neena ma dina ma yone khas beure ak tissi wa salam alaykum ma alaykum salam mari gawal sama yere yi damay mala ki ah fi da lay tok rek dama wa dama ñew ci kër gi wék du crédit dara man mari njaba dal mo ñi wété di yatar lo ki wallahi suñu dekk ndo bu baax mari njago dede ni na amina ya le moko indi si yow hmm di olaf ya ni da ka bo gi si ko neti mo bako ko si werse ya le moko def si asman ako joge dan ba asman de mari shaka de ni gi si man wax ni si me ben harit wa mutu du male kan ak mare mo kan ya bru huma ah huma male foto wax ne yep yegal na yo kay madama ne yep ak xole ne konate yep man yegal na ko konal ko konate yep yegal na ndak male bi so gi ci to nga ay fi mom def wax bi ci kori ti suba def me ta ay wa kenam bu forno ko ci ma yaki munu ah ki mun nam ah mun na fena ma nga mun fena ya ko wax yow deglul deglu nok la dafa am ki mari jax ci wona ge ko jax mbante mari bi fete la fete du mari mbante mari ya me do ko am fi ga e wa de gal mari ne ra ba ko do han ko le ki ni li mi wa e doyna am wona du deg mari yow lay deglu waxa ah mo me jax na e kan ngay nopi yow ah Dev wa dev me tak ni wak tan fi ni si bu nek de bi yow fi di dug si me nek fi ah de nga wedi man duma tak seitan de dimbalé ma yow gis nga wacc daano ci gëna ga haare ko le jeex na nak bi ha me wul bi ah wo ya ya man ma gi de wa ma ba kess la tan ki de je fat eh kam na la ngay jaay fu jaay da jay fakk jay kumom li kan mari day fodi jay fakk jay dama ni kumom li kan ya ko mom la mom eh me xam bi wa sama mos dama ni kumom bi ya ta ya ke mom bi yo ya ke mom yo xam bi wa sama mos ya ko mom la mom ko eh xam nga bi yop na ma way da jay fakk jay eh xam sama so lo may nek sam nga dimas yow dimbalé ma tan ngay nopi moy ma sam ngum ba gien sama li mako jënd sa zone rfc sama xaliss la jaar la li la Suwa ay sari musse. Ah yow da ngay doxan li. Ya kay mo. Li. Li. Yo li amu na bari. Yo li sama nit gi li. Ki ki wor li ñi dess. Eh, xam nga luma la yegg. Dina taxaw ni bu mu ci. Len rek la la yeggal. Ah, gis nga ma ak yow tay gi. Lo bax ma ngeer ko ma nga lay xaar. Way gi gi. Ngay mëna pen. Ma ay taxawal. Ma ba sama digge tok yow la fi def. Deg ma la bay. Di mam. Bay na la. Lew seitan nga. Final, seitan bi nga dong. Da gal si jabar. Lan? Demel. Eh kam. Kam. Ma kam sama sur ju yow. Ini be sen ba. Oh, ker ga ni tagge. Gis nga yow, bax na. Wala. Dok. Sama silip yow. Dok silip.